waxle ñu nga xamne service bu ngeen lambate ci ndax diga neex yalla li doon ñaan am nañ ko ma sha Allah am nañ ci bol dafa am benn mbor ba xamne mu tuddu Mamadou Senghor mané ko la doon bëre mom ak gañe fam yalla def battre ko ba ci ci capital waaw anda dorom ci campagne ci bi ñu gam ko Okay.